Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina muhammadin wa alihi tahirin at-tayyibin. Mbokk yi ñi seetaan fii ci Al Mounir TV dal leen ak jàmm ci seen vidéo bu bees. Di wax yow mi ñi seetaan bu fekkee abonné goo bul fàttee bés abonné ndax loolu bokk na ci li ñuy jàppale ñu gën a am motivation ak ñaax ngir mën a toog fii di def ak yéen ay vidéo. Yow mi nga xam ne tamit abonné nga wala abonné go yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi ndax mu gën a tasaaroo incha allah. Bul fàtte tamit di partager suñu vidéo ndax mu gën a am doole. tey nag dañ bëgg a waxtaane loo xam ne ñi ngi gis fan yëpp ci réseaux sociaux yi muy circuler te mu xewoon ci gàmm gi te tamit mu concerné koo xam ne mën nañ ne mbokk daara la ndax ci daara la jaar. ñun tamit ñuy ay ndongo daara di wax ci diine comme ñun ñu koy jéemee muy Oustaz Modou Fall. ñi ngi gis nag fan yii yëpp ci réseaux sociaux yi yéex naa xam sax lan moo xew. ñu di ko ŋawte ñu ngi wax ci moom ay wax tooguñ fii nag pour défendre ko mais dañoo toog pour jàngat li xew lan la gannaaw bañ ko gëstoo xam lan la ñu wax ci suñu position. ku nekk nag am nga droit analyser ni nga gisee waaye analyse nag bi ci gën mooy boo xam ne bu objectif la nga xam ne yow sa àqulaay temps laa ngay xool. Oustaz Modou Fall da doon gàmmu ci kër Aziz Ndiaye ci Tiwaawoon comme ni ko dal yu bari di defee ci Tiwaawoon gàmmu ci seen dal. ci biir gàmmu gi li ma ci seetaan mooy extrait bi muy wax ci soxnaam naan ko jógal taxaw yow rek laa bëgg ak yu mel noonu. Léegi nag dañuy posé wu question ndax Oustaz Modou Fall gàmmu gi yëpp loolu kese la fa wax wala bokk dafa gàmmu ba egsi ci benn diggante rek dugal fa loolu jara bàyyi xel parce que maa ngi doon xool ci vidéo gàmmu gi gis naa ne wax na ci ay thèmes yu bari wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàgg ko wax na ci digganteem ak sittuna Aïcha radiyallahu anha maanaam jabaru yonent bi Aïcha wax na ci. dégg naa tamit fu muy wax ci wàllu laal na ci tuuti ci jaar-jaaru yonent yàlla Yuusuf ak digganteem ak Zuleyxa. niki noonu kon kooku ko wax loolu moom gàmmu nga wax dëgg yàlla. léegi nag bu fekkoon loolu kese la wax ci soxnaam kese su boobaa mën nañ ko polémique ne ko yow daal guddi gàmmu nga gàmmu ci sa soxna. maanaam su boobaa ku nekk mën naa wax sa xalaat comme ni nga ko gisee waaye dafa gàmmu ba benn diggante bu ndaw rek la wax ci loolu man gisuma ne loolu war na mën a jur coow. ndax ngay gàmmu di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay wax ci ay soxnaam nga jëlaale exemple ci sa soxna loolu dara nekku ci ndax ku nekk ku jàng histoire ku nekk gis na mbëggeelu Aïcha ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam seen mbëggeel ni mu demee te téere yi wax nañ ko. Seydina Aïcha wala boog diggante yonent bi sax ak Khadija tagg na ko façon tagg bu nekk. Seydina Aïcha tamit yonent bi wax na ci moom wax yu rafet yu nekk. kon waxal sa jabar lu rafet ci biir mbooloo loolu dara nekku ci. kon Oustaz Modou Fall li mu def dara nekku ci warul woon nag jur sax coow lii yépp. beneen bi mooy ñun Sénégalais dafa am noo xam ne moom la ñu baaxoo mooy loo xam ne xaw ma fanatisme laa koy tuddee xaw ma mooy nit ki mos na jël position boo xam ne yow d'accordoo ci rek nga toppee ko fa lu mu waxati rek nga seet loo ci génne loo xam ne danga ko critiquer wala danga ko polémiquer. loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax du maandu te maandu moom la ñu yàlla digal. gis nañ ne ñi nga xam ne sax duñu ay jullit maandu googu ñooñu ko gën a appliquer ñun ñi nga xam ne ñooy wuyoo ay jullit muy tubaab yi. ñàkk a maandu mooy lan di gëstu nit ki lu bon loo gis ci moom pour wax ko te loolu la ñuy tuddee te jassus rawatina nag ñi nga xam ne dañuy waxal diine te siiw ñoom liñ koy dund bari na. waaw gis naa nit muy wax ci télé bi xëy na neexuma wala bokk ma moom position politique wala bokk ma moom tariixa wala yu mel noonu ndax boo xoolee coow li loolu weetu ci. ndax yàgg na jël ay position ci wàllu politique yoo xam ne bari na ñoo xam ne arrangé wu leen wala boog tarixa bi nga xam ne moom lay gën a waxee
ñi nga xam ne comprendre lan mooy tarixa. ndax ku comprendre tarixa moom doo bañ benn tarixa, doo contre benn tarixa. xëy na ñi comprendre lan mooy tarixa moom féete gi mu féete fenn di fa faral di waxee lu bari, loolu daf leen di déranger ba bu amee lu yëngu rek ku nekk ci ñi nga xam ne d'accorduñu woon ak moom ci côté yooyu ma wax danga ciy jéem a profitoo ngir maanaam sànniwaale ko xeer wala waxaale ko génnewaale li nekkoon sa xol, donte sax xam nga ne yow li mu def dara nekku ci. loolu nag war nañ ko moytu parce que du maandu. inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. yàlla nee na bañ gi ngeen bañ aw nit wala ñàkk gu ngeen ñàkk d'accord ak aw nit bu mu tax ngeen bañ a maandu ci seeni mbir. loolu lu mat a bàyyi xel la. kon Oustaz Modou Fall li mu def man personnellement gisuma ci benn inconvénient. li mu waxal soxnaam lu baax la, seedal ko ci biir mbooloo, waxal nit lu baax dara nekku ci, rawatina nag koo xam ne sa soxna la. yonent bi kon def na ko sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku lu mat a bàyyi xel. man kay bu ma amee lu ma koy reproché rek mooy tontu bi nga xam ne moom la ni nga xam ne noonu la tontoo. waaw ni nga xam ne noonu la tontoo waru ko woon tontoo parce que nit ñi bu fekkee xëy na ñu bëri buñ d'accordul ak yow dañ la jéem a wutal fuñ la jaar sikk buñ la jaar, buñ ko amul nag dañuy fexe créer situation boo xam ne danañ yëngal sa xol pour nga fekk si leen ci seen terrain ñoom, nga wàcc ba fekk si leen. waaw loolu mooy waral yenn tontu yi daf lay wàccee mais du la yëkkati. boo noppi woon bañ a tontu moo gënoon. wala booy tontu nga tontu ci xam-xam rek noppi bañ a indexé kenn, bañ a yëkkati yenn kàddu yi. waaw bañ leen a fekk si seen terrain. waaw bañ a bàyyi sa logique. bu fekkee yow yaa ngi avancé di réussite, xam yoon bi nga jëm, xam fi nga jëm fan la ak fi nga teg sa tànk, bul nangu ku la distraire. bul nangu koo xam ne maanaam day créer situation boo xam ne yow da la ciy dugal nga mën a wàcc fekk si ko moom ci fu mu nekk. ndax nit ku suufe dëgg mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi wut sikku nit, koo xam ne fu mu toll mi ngi wut lu mu critique. kooku nag boo ko fekk see ci terrain am di tontuwante ak moom da ngay mujj yem ak moom, maanaam da ngay mujj bàyyi sa logique ñëw ci logique am. kon daal yow nitu diine nga, da ngay jàngale diine, donte sax man nekkul ci point yëpp laay d'accord ak moom, waaye situation bii nii moom ak coow li ni mu toll foogoon naa ne sax dafa wax lu garaaw ci diine ji wala yu mel noonu. waaye bi ma seetaanee vidéo yi nga xam ne ay secondes gàmmu goo xam ne 1 heure de temps 15 minutes la, yow nga jël ci ay secondes daal di koy tas ci réseaux sociaux yi mu jur coow li mu jur, vraiment yaakaar naa jaru ko woon. waaw ku nekk nag yaa xam lan moo tax ngay wax, waaye daal yenn yi moom wax dëgg yàlla analyse dafa war a logique, dafa war a objectif aussi. man li mu wax ak li mu def gisuma ci benn inconvénient. waaw di ko encourager. gis naa ne ku bëgg tarixa cheikh la, ku ci wax la, ku bëgg Cheikhu Tidiane la, di ko encourager ci côté boobu. nit nag nekkul boo d'accordul ak moom ci point yëpp ci ay point rek da nga koo war a critiquer wala da nga koo war a xalab. waaw parce que nit lépp looy wax dañ cee war a sàmmante sa aqulay taala, dañ cee war a sàmmante sa aqulay taala. waaye di critiquer pour critiquer wala xëy na am na loo xam ne intérêt boo xam ne moom nga am ca la ngay wax, loolu amul benn njëriñ. kon ñu ngi koy encourager mu gën a continuer ci jàngale diine bi, gën a continuer ci jàngale tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. ndax loolu yiwu rëy la, yiwu mag la. te bàyyi tontu wante bi, ndax booy dox ci mbedd ku la sànni xeer nga gessoo wala ku wax nga gessu ko, yaakaar naa da nga yéex a egg fa nga jëm. kooku lañ amoon ci analyse bu ñuy def ci mbiru Oustaz Modou Fall. di leen wax ngeen gën a abonné, gën a partagé. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.